léeg-léeg tamit jigéen ñàkk am doom te fekk na yaramam dafa manqué ay ferñeent su boobaa kon day fajoo ci wàllu meññet yi parce que bu tawat yi doon téeméer juróom-ñetti fukk yëpp meññet yee koy faj yàlla bindul meññet yi rek indi ko ci kaw àdduna noonu rek de pour noos déedéet yaram moo ko soxla dafa bari yaram yoo xam ne mënu koo ñàkk te yooyu ci bët bu set loo gis rek yaram am na lu mu ci war a jël mu def ko ci meññet yooyu kon ki bëgg a wér fokk muy jëfandikoo meññet mais dundoo ba noppi bëgg a wér wala dundoo ba noppi bëgg a am li nga bëgg a am te barawaana fere yu ñuy fere ci yu bari te boo ko defoon ci sa dund ci li ngay lekk ak naan da ngay wér kon nit di jiitu ci moom mu fexe bay lekk lu baax waxuma lekk lu neex lu baax mooy lu fexe ba di dundee lu naturel di lekk ci fruits yi waaye di lekk ci lujum yi ak ñam naturel boobu moo jiitu pour nit mën a wér waaw baraana koo xam ne te bu lekkee rek lekk ku baax da ngay gis koo xam mën na toog semaine du lekk ndawal gis koo xam mën na toog ay weer mais loolu c'est grave lu doy waar la même ndawal googu boo ko amee tamit nga fexe ba togg ko togg bu jaar yoon waaw fii ñun problème yi ñu am dafa bari da ngay gis koy togg ndawal dem def ca diw mais loolu kañ lay génn ci suñu bopp yi ndawal dee su ko toggee diw ma wax ko mu leer du xam-xam ndawal dañ koy saaf moom kese diw boppam ñoral ko wala nga togg ko moom kese ndoxum boppam ñoral ko wala nga këntu ko tàngoor yu ñoral ko wala nga togge ko ndox mu ñor waaye togg ndawal def ca diw moom loolu doy waar la te dañ koo aada woon nag nga gis koo xam mën na toog semaine du lekk ndawal mais kooku ndax pour nga mën a wér yaram yi dafa am lu muy aajowoo ay ferñeent dafay aajowoo ay mbell ay xeet yoo xam ne yaram da koy dundee bu ko amul léegi gis koo xam ne day amee góom boo xam ne li tax góom bi mënta wér mooy dafa manqué vitamine D moom la manqué nga gis koo xam ne fer la manqué te ñaari boo ci manqué boo amee góom du wér te am ay góom wala ay taab wala ay picc daf lay yomb parce que vitamine D boobu ak fer boobu ñooy tax yaram wi du am ay jafe-jafe ñooy sàmm der bi di sàmm deret ji ba gaañu du ko yomb wala boo gaañu mu gaaw a wér kon nga gis ne baroon lu bari luy tax nit ñi duñ wér mooy dañ jur saytu ndax seen yaram ñaar yooyu mi ngi ci te yooyu soo ko bëggee pour mu nekk ci sa yaram fokk nga jëfandikoo gàncax naturel yàlla sam fi garab yi rek bàkko noonu garab yi bi ko yàlla indi pour nit ñi la wa xadara fiya aqwaataha fi arbaati ayamin sawaan li saailin muy ay aayu leeraay koo xam ne mu gën a leer jant bi ñu bàkko fi waaw kon nit war na jëfandikoo ci fruits yi war na jëfandikoo ci lujum yi war nay lekk ndawal war nay naan ci likitu ndox yi mooy likitu ndox yi mooy naan gi nga xam ne yaa jël sa buy jàmbu ba am sa kaas naan wala nga jël sa daqaar wala nga jël sa sump wala nga jël sa déem wala dànq wala màdd te bañ caa dolli dara loolu mooy naan gi yaram bi soxla nga naan ko mu dolli sa yaram fer dolli sa yaram vitamine D dolli sa yaram vitamine C dolli sa yaram vitamine A dolli sa yaram vitamine B6 B12 B9 B12 ila axiri yi dolli sa yaram calcium dolli sa yaram potassium dolli sa yaram sodium dolli sa yaram sélénium yooyu yëpp ba mat yaram yi na cocc am ay garde corps yoo xam ñooy taxaw na ci sa yaram wi ak ay virus yoo xam ne ay anticorps yi doon di défense bu feebar na rey ñëw ñu xeex ak virus yi indi tawat yooyu ba éliminer leen liggéey yeneen virus yoo xam ne ay ndundat dañuy nekk sa biir yaram yi di ko aar kon gis ne faju lu yomb la li gën a yomb ci àdduna mooy faju waaye nag xam ni ñu fajoo nag mooy problème bi mais tawat yëpp boo xasee xam tawat sàngam la faj ko du dara ci kaw te faju bi gën mooy faju bi ngay def jaare ko ci meññeet yi bari na koo xam ne xaalis bi muy dépassé ci hôpital yi wala ci yu baree bari bu ko defee ci ni muy dunde day wér mais du ko def wala bi muy dépassé ci lekk yu bon yi su ko dépassé woon ci loolu day gis koo xam ne jënd pomme képp xalaatu ko waaye mën na jënd x3 wala x nangam
mooy ay naan yoo xam ne dañ koy jënd di ko naan 700 ba nangam te 700 yooyu nga ko jëndee wala 600 yooyu mën a jënd ñetti pom te benn pom moo gën junni 3x gis ko xam guddi gu dama ko naan waaye pom moom bu ko lekkee xew la mais loolu ba noppi nga bëgg a wér doy waar la waaw